ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy do rek parquet bu Ndakaaru ma ngay sàkku ci division d'investigation criminelle ak police scientifique ñu daal di rek def seen recherche ci géndu àdduna ancien ministre ba woon di Moustapha Ba ginnaaw ouverture information judiciaire bi nga xamante ne rek ñu ngi ko cay sàkku parquet bu Ndakaaru nag ginnaaw bu mu dajale ay éléments yu bari yu wane na nag génnuk àdduna ki nga xamante ne rek moom mooy Moustapha Ba nekkul nag génnuk àdduna bu naturel ci mbir mu nu mel nag ab autopsie moom moo ko daal di dëggal que ne ancien ministre des finances et du budget di Mamadou Moustapha Ba ba tey bu ñu sukkandikoo ci libération mi joxe boobule xibaar nag daal nañuy dem ci ab ouverture information judiciaire ñeel boobule commission ci diwaan bu France nag jawriñ bu ñu dénk wàllu ministère public ma ngay sàkku rek ñu daal di nag indi ay leeral ci mbir mu nu mel nag daal na ci yaakaar bu baax division d'investigation criminelle di dikk ak police scientifique kii di Moustapha Ba nag mi ngi dëdd woon àdduna ni ki altine ba ñu génn foofu ca diwaan bu Paris ginnaaw buñ ne nag def na ay fan ci biir commande dina raw tëw a yeewu ci ab malaise boo xamante ne rek moom moo ko daane bu ñu sukkandikoo nag sunu natangooy l'observateur jot nañoo convoqué rek ki nga xamante ne rek moom mooy soxnaam maanaam soxna su ancien ministre des finances et du budget di Moustapha Ba ci table moom nag ñu ngi koy xarandi rek ci division d'investigation criminelle ak ñi nga xamante ne rek njëkk nañoo gis nag néew ki nga xamante ne rek moom mooy Moustapha Ba rawatina jëkkëram ab enquête nag dat nañ ko ci ubbi rek ngir mën a am ay xibaar ci génn ko àdduna kii di Moustapha Ba ñu mu mujj waxtaanal ci wér-gu-yaramam ñii di police nag jamono ji ñu ngay daal di identifier képp koo xamante ne rek dafa daal di récupérer ay bagages am ci hôtel bi nga xamante ne foofu la logé woon ba tey nag journal bi ma ngay daal di xam ne rek renseignement yi nga xamante ne rek jot nañu ko am nag ci génn àddina ki nga xamante ne rek moom mooy Moustapha Ba am na ay éléments yoo xamante ne rek jot nañ ko ci gis que ne nag anam bi nga xamante ne daal moom la génnee àdduna jaaduwul maanaam daal li nga xamante ne rek moom la dëddoo àdduna dafa nekk ab dëddu àdduna boo xamante ne rek dafa am ci lu mu déggu ki nga xamante ne moom mooy njabootam nag jamono ji ñu ngi koy xaar rek foofu ca division jabaram ñu ngi koy xaar foofu ca division d'investigation criminelle ci appel yu bëri yi nga xamante ne rek jot na ko am ak SMS yi nga xamante ne rek jokkalante na ko ak moom ci tukkeem foofu ca diwaan bu France jamono ji nag dëgg bi daal moo di bés bi nga xamante ne rek ci lañ war a jébbal nag boromam kii di Moustapha Ba boobulee bés nag dañ ko daal di pusandi ndax am na ci ay nit yoo xamante ne rek jotoon nañu déggante ak moom jamono ji nag division d'investigation criminelle ma ngi cay def ay tànk ji ngir mën a indi leeral ci lënt bi nga xamante ne rek moom moo daal di am ci génn àdduna kii de Moustapha Ba message bi nga xamante ne rek moom la ca njabootam sàkku nag ak jawrin bi moo di rek ñu indi ci ab leeral naam autopsie bi nga xamante ne rek jotoon nañu ko def nag boobule autopsie la mu daal di wane rek moo di am na ay éléments yoo xamante ne daal dinañ ci gis ab suspect rek ci génn àddunaam mbir mu nu mel nag faw ñu indi ci leeral laata noo jébbal niw bi nag njabootam ngir jébbal ko nag boromam ba tey rek ci li nga xamante ne rek jot nañ ko gisal ni nag ci génn àdduna kii di Moustapha Ba nekk na mbir mu doy waar ginnaaw ba ñu ko bëggee woon denc nag niki dimanche bi ñu génn daat nañu koy dàqandi ndax li nga xamante ne rek moom mooy matukaay yañ ca waroon a jël nag moo di xam lan moo fat lekk ndem si yàlla Mamadou Moustapha Ba ñaari médecin légiste nag daat nit ñi mobiliser seen i xam-xam ba noppi daal di wéyal ab autopsie nit ki dimanche foofu ci hôpital principal bu Ndakaaru armée bi sax doon na waajal ab hommage militaire fi nga xamante ne moom mooy ci hôpital bu Wakam waaye mbir mu nu mel nag résultat autopsie yi bu mu génne rek dañ koo daal di dàqandi tax nag ab enquête judiciaire lañ ca daal di ubbi rek ngir mën a indi ay leeral ci génn àdduna kii di Moustapha Ba mi nga xamante ne rek occupé woon na poste bu kawee ci bopp gouvernement bi bu ñu sukkandikoo nag ci médecin légiste Amadou Sow moo di ne nag mënuñoo teggi tànk autopsie bi nga xamante ne def nañ ko faw rek procureur ci jëmmi boppam rek daal di wéyal enquête am ci génnu àdduna Moustapha Ba foofu ca division d'investigation criminelle di dikk ba tey ci wàllum xibaar nag bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax kaddu yi nga xamante ne rek kii di Pape Mamel Diockou daal dina koy yëkkati nag nee na daal
kii di Ousmane Sonko musul attaqué Farba Ngom musul ko menacé moom ci jëmmi boppam nag la mu dal di xamle rek moo di ne nag langum politique bi ñu ngi jàppee ne nag kii di Ousmane Sonko ba nega ni dafay daal di incarner système bi waaye nag moom la mu bëgg rek mooy jëlee fi système bi maanaam daal ñi ànduloon ak ay Macky Sall di kaddu Pape Mamel Jokko mbir mu ni mel mi ngi ko daal di xam ne rek nit tey jii ci ab entretien boo xamante ne rek doon na ko amal moom nag daal nay réagir ci kaddu yi nga xamante ne Ousmane Sonko yëkkati woon na ko foofa ca diwaan bu Agnam ci ndorteelu campagne ndax kii di Ousmane Sonko lam daal di xam ne rek bii mooy élection bu mujj boo xamante ne rek Farba Ngom dina bokk nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo koy participer mu nekk ay kaddu yoo xamante ne daal nañ ko jëlee ak anam bi mu ko dénoncé nag dafa bokk ci système politique ginnaaw bu mu gisee ne rek amul lenn loo xamante ne mën na ca niru menace wala mu cay niru nag ab violence di kaddu monsieur Pape Mamel Jokko ba tey ci wàllum xibaar nag ba ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di addu rek wax nag ci ab xale bu jigéen boo xamante ne rek moom moo daal di ñàkk bakkanam foofu ca diwaan bu Thiès ginnaaw buñ ne overdose moom moo ko daal di faat yëf yi ma nga xewee foofu ca diwaan bu Thiès nag niki weekend bi ñu génn daal dinañu xam ne ab xale bu jigéen boo xamante ne rek ma nga fekk baax ca diwaan bu Thiès moom moo daal di piqué crise ci ab soirée bi nga xamante ne rek demoon na fa ne nañ daal dafa jëloon li nga xamante ne rek moom mooy volé ci mbir mu nu mel nag lii di overdose moom moo ko daal di faat ginnaaw nag bi mu defee crise yóbbu nañ ko ci benn kër xaritam yaakaaroon ne yëf yi nag dafa daal di yomb jamono ji ñuy wax nag ay nit yu bari rek daal nañ leen teg loxo ngir xaarandi rek résultat autopsie bi nga xamante ne ña ngi koy am dañ koy daal di jeexale ak gennu àddina bàcc mi nga xamante ne rek bokkoon na ci groupe Jalongal kii di Kumba Gawla daat lay yëkkati kàddoom nag ginnaaw rek bu mu mastawa ay njabootam ci tiis ci mbir mu nu mel nag moom moo waral sax mu daal di dàq li nga xamante ne rek moom mooy conférence de presse bi mu doon amal niki tey ji foofa ca Grand Théâtre nag ginnaaw gennu àddina kii di Samba Mbala ñu gën koo xam ci turu bàcc niki démb nag ginnaaw rek biñ ne feebar bu gàtt moom moo ko daal di tëral kii di Kumba Gawla nag niki tey ji doon na amal ab conférence daan na war a amal conférence de presse am ngir fête 40 ans de carrière waaye nag mbir mu nu mel rek da ko mujjee dàqat gannaaw bu mu ne nag dafa fas yéene rek jëmmal génn ko àddina ki nga xamante ne rek moom mooy Samba Mbaalo ñu gën koo xam ci turu bàcc ndaxte nag bokk na ci ñi nga xamante ne daal ñu mu ràññee lool waaye bokk na nag ci ñi nga xamante ne rek gën nañ leen di ràññee ci milieu artistique kii di Samba Mbaalo nag bokkoon na ci groupe bii di Jolongal nga xamante ne ba ñu ko créé ci atum 1992 la ñoom ñetti frère yëpp ñu nga fekk baax ca diwaan bu Kolda Moussa Bàcc ak Papis mi nga xamante ne daal dinay dëddu jamono ji nag ginnaaw génn ko àddina Papis Mbaalo kii di Bàcc Mbaalo moom moo ci daal di topp xanaa di ko ñaanal yàlla rek yërëm ko te xareel ko aljana jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar. jërëjëf mbokk yi ba léegi ñu jeexale ko président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko muy wax ne nag askanu Palestine dañ leen a bàyyeeg seen bopp ñu leen di faat ak di leen teg ay fitna jëf yu ñaaw yi nag moo ngi am ci sunu kanam ñun ñëpp ñuy seetaan te waruñoo toog nag di seetaan jaay doole gi di wéy lu ñeel tamit conseil de sécurité bu ONU gis ñu taxawaay bu mu ci amal moom daal dina sàkk ci monde arabe bi mu amal taxawaay bu ama am solo ci kanamu Israël ñi nga xam ne na fitnaal Palestine ndek kaddu yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na ko yëkkati lu ñàkk dinañ suñu waat ci yeneen xibaar dañ ko yaatal yaa ngeen jëf